li mu wax dëgg la Abdou Aziz li nga wax la ñuy def te li nga bëgg mooy am gars ñi waa groupe Wasifa ñëw na toog leen waaye di nga duggoon ci tàtt bi xoolee ñu ne bëtu Wasifa de waaw mais damay wax rek damay leeral rek li nga bëgg a def man xam naa ko te yow loolu nga bëgg a def arrangé wul nit ñi arrangé wul waa tàtt bi xam na lu mu bëgg nga tegal ñu ñëwee ci soo paree loo ciy teg nga teg ko ci te loolu ñu nga koy ñaan bu dee sopp xam nañ ni sopp nga yonent bi ñu nga koy ñaan sa defar ci yonent bi sa defar ci Seydi Hadji Malick sa teewaay bi yëpp toog ne Abdou ñaan nañ la ko bu ñu waxaat benn baat tegal ñu yonent bi yow yaa suñu médicament. waaw danaa ko def incha allah waaye xale bi dañ koy wasi foofu loolu dama rek xale bi sama gannaaw ay seetlu mu leen daa ñëw ba ci ma ne ma bu daa rek léegi waaw